assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. أنت الرسول الأحمد أنت النبي محمد أنت الأمين على الورى ذكر يطيب ويخلد صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد حياك ربي قائما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. mbokki ñi ngi ñëwaat ci suñu émission sira an-nabawiyya mu dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi suñu juróomeelu épisode. mbokk yi waxoon nañ ci épisode bale weesu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc gum dencoon suñu yaay Khadija radiyallahu anha ak doom ya nga xam ne am na ko ak suñu yaay Khadija radiyallahu anha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee fanweeri at ak juróom am na xew-xew boo xam ne xew na Makka mooy waa Makka dem nañ ba bëgg yeesalaat tabax Kaaba gi ndax ñoom ànd nag liñ doon nekk ay yéefar waaye amoon na ay desitu diine suñu yonent yàlla Ibrahim yoo xam ne mi ngi woon ci ñoom mooy bu ca bokk na ci fonk guñ fonkoon Kaaba gi néegu yàlla bi ñu bëggoon ko yeesal nag ci tabaxaat ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ca liggéey ba bokk ci ñu doon tuxal xeer yi ngir ñu tabax néegu yàlla bi. loolu dañ ciy dégg ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne xewoon na ci jamono jooju ànd ak ne ay yéefar la nekkaloon waaye lépp loo xam ne ñu ko doon def ñoom ci loo xam ne lu baax la loo xam ne lu baax la Yonent bi daf ci daan participer daf ci daan bokk. du wax ñi ay jaamukati xaram lañ duma bokk ak ñoom dara duma def ak ñoom dara waaye bu xamee ne lii njariñ la lu baax la bokkut ak dara seen yëfi xaram yi ñuy def loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci daan participer ci nag boobu mi ngi am fanweeri at ak juróom waaye dafa am xew-xew boo xam ne daf cee xew mooy ban demee ba àgg nag ci teg pierre noire bi muy alxajarul aswad pierre noire boobu nga xam ne mi ngi nekk ci Kaaba gi ca mu nekk xeer woo xam ne sax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ci àjjana la bàyyi ko ca bi muy wàcc ci kaw suuf dafa weexoon tàll waaye bàkkaari doomu aadama yi ñoo ko ñuulal loolu lu wér la. xeer woowu nag waa Màkka dañoo wuute ci kan moo koy teg palaasam kan moo koy tegaat palaasam ñoom ñëpp nag kenn ku nekk bëgg a am tedd nga googu famille wuute giiri wuute ci ku nekk bëgg fameem mooy am honneuru jël xeer wi teg ko palaasam ba jaasi génn dënn yu jug ñu nar cee xeex am góor gu baax ne leen li ngeen di def kat mooy da ngeen di d'accord ne kii njëkk a génn ci buntu jàkka ji kii njëkk a génn ci buntu bi kooku moo leen di àtte lu mu àtte rek loola ngeen di def suñ borom subhanahu wa ta'ala dogal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii njëkk a tëll Yonent bi daal di tëll ñu daal ne hada al amin kii mooy ku wóor kii day nangu nañ lépp loo xam ne dana ko àtte nangu nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne nañ ko indil malaan nañ ko indil sér boo xam ne bu yaatu la mu jël xeer wi teg ko ci kaw wax giir gu nekk na ci am koo xam ne na jàpp ci catu malaan boobu. maanaam buñ ko doon misaal suñ jamono ji dañ naan ñi sant Jóob nañ jàpp fii ñi sant Njaay nañ jàpp fii nga xam ne famille bu nekk rek dina am ku leen représenté jàpp ci malaan bi ñu daal koy yëkkati nag ba agsi fi nga xam ne fa la war a tegu ba mu àggee fi nga xam ne nag fa lañ ko war a teg mooy palaasam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkatil ko boppam ci loxoom yi teddi ci loxoom yi sell yi daal koy teg fa nga xam ne fa la war a nekk jàmm daal di ne ñooy dënn ya daal di giif daal di tension yi daal di wàccaat
jàmm daal di am. loolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko def ca fekk yàlla yónneegu ko ndax boobu mi ngi am fanweeri at ak juróom. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom da ko sàmmoon ci lépp loo xam ne waa Màkka dañ ko daan def wala yéefari dañ ko daan def loo xam ne naka sudul noona la loo xam ne du lu baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom daf ko cee muccaloon musu ci woon a bokk. yonente bi mësta sujjootal xërëm mësta naan sàngara ca naan sàngara bari woon na fa sujjootal xërëm moo fa amoon yonente bi mës ca bokk ci yooyu mësta def ñaawteef boo xam ne dañ naan lii ñaawteef la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom da ko sàmmoon ci loolu. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon koo xam ne waa Màkka yépp dañ koo xamoon ci dëggu ci lu jiitu suñ boroom subhaanahu wa taala di ko yónni waa Màkka dañ koo xamoon ci dëggu mësuñu koo gis mu wax loo xam ne naka sudul noonu la wala mu wax loo xam ne wax ju amut la waaye dañ koo xamoon tamit ci jub ak wóor ba nga xam ne ñu bari seeni dénkaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko daan dénk waaye xamoon nañ koy ci jokk mbokk ku daan jokk mbokkam la ku daan jokk ay mbokkam la daawul dagg ay mbokkam waaye bépp jikko bu tedd bépp jikko bu baax bépp jikko boo xam ne jikko bu kawe la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamee woon nañ ko melakaanoo woon na noonu lu jiitu suñ borom subhanahu wa taala di ko yónni kon mbokk yi ñu yem foofu ba beneen jotaay wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain أنت النبي محمد أنت الأمين على الورى ذكر يطيب ويخلد صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد حياك ربي قائما. السلام عليكم ورحمة الله. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko